sama mur bu ñoon daw koku don na ma expliquer bi affaire bi jalle don na wax na ma ñom ñu fu ñu xam nga mur yi amari yo sama ñeen sang leen xoon bi ñu bëgg ndax ñom dañu xowa ko fu bi dal leg del fixe rek deug di wax waale sang ma japp ci ligue bi han ndax lool mënta ñak ma japp ci ligue bi ya wara boole sama ginaaw comme yalla muy ma ban yow ya ma yow man la ma boole tout temps ba day ko ya ma wara ma jappale def ma comme bay deug ko defé nak bu gëna lu nam ñu bok yow bañ lu ma dara dëgg sa way way nak buma di top ni ni ma mel moy top ni ma mel mo top ni ma sama mam mo mel non pesan mom ci gol gisa ci dama lu uñu fe gol fa dama uñu fe gol dama uñu fe gol ba Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Mo père. Mo seyde. Ba la siane. Inshallah dama ko dal bax fi ma parfandé lako mom ak man ñoo bokk ndey ba min mako sama rak la motax min mako ki ñom ñaar ba ngay xalé ba légui ñay and ay xar lañu bér bakkat motax tay mu andon nañ ñoo pour nga xam leen bu baax comme ëlëk man na baña ñew bu ko défé ñom man na leen fay waaw pour yi leen bëgg di xar lepp defal nako ñu defal mako ndax suñ do xam nga liggéey ak yoy da nga xawa xat quoi do mëna am temps motax tay mu ñu ñu ngone waaw ndax comme man mom nima ka defé sa kané rek daw de mola ko amone waye reñ gi dama bëgg def tata da waaw après le car carré nak isan bi inaluma xal mega non lolu le problème bi demé inshallah demé inshallah dina ñew fay la ndab yel sama xam da wax de inshallah wa inshallah man ak yow wa wolu mi xana ngul dal ba mi xana da nga fi mi wa bi di tamit le bra da la xol bi ak mi ni